defal la ventouse entretien bi la ventouse la. ba pare ñu jox la garab ba lay di détox ba lay nettoyer poumon pancréas intestin rat lépp luy organe ci yaram. entretien rek. dafay raxas yaram bi quoi. lépp mu set wecc. waaw ñu defal la ay ventouse. ventouse bi mooy génne deret bu dee beeg lépp. voilà. loolu c'est très important. waaw nit foog ngay entretenir. effectivement comme ni ñuy def oto. waaw comme oto rek foog ngay entretien xam nga. tout le temps ngay defee entretien xam nga xam deret bi da tax deret bi di gën a circuler. xam nga jël ay garab nettoyer ay garab bio. sinon bu dul entretien da ngay couler. en plus que lii sax gis naa ni dafay dimbali nit ki parce que ñu bëri ñu ngi jàmbat li ñuy wax ndoxu siti. waaw ndoxum siti ñun tamit dañuy traité ndoxum siti xam nga ndoxum siti feebar la boo xam ne ci biir lay nekk. foog nga faj ko ci ay garab ñun par exemple comme on est des herboristes yëngu ci wàllu garab ci wàllu gàncax. am na ay traitement yoo xam ne traitement de 2 mois 3 mois ba 6 mois. ak ndoxu siti bi ak niveau mu yegg. moo la ko traité hémorroïde tamit. hémorroïde tamit noonu. voilà même ba ci am nañ ay garab sax pour. mais souvent gars yi dañ may jàmbat aussi impuissance quoi. néew kattan impuissance xam nga impuissance bi koy bëri di indi ci wàllu góor yi. ndoxum siti bokk na ci. hémorroïde bokk na ci. fatiguement stress bokk na ci. moo tax ñun boo ñëwee yëpp dañ koy fajaale. mais impuissance lan moo koy faral di indi ci góor ñi léegi ñi koy jàmbat bëri nañ trop. non yenn feebar interne yi comme dinaa ndoxum si da koy indi. hémorroïde par exemple ma jox la misaal hémorroïde. feebar la boo xam ne dafa bëri te feebar la boo xam ne moo gën a garaaw ci feebar yi parce que surtout constipation mooy seere. dañuy wax ne la constipation c'est la mère des maladies moom mooy yaayu feebar yi. gis nga tey booy seere les feebar yëpp ngay am léegi nag gis nga ci impuissance bu boobu noonu. foofu lay juddoo. ok. comprendre di ñëw ndànk-ndànk parfois di doxee moo tax tey jii bu yàlla defee ngay am entretien. di génne deret bu dee bi. di raxas say organe doo am problème impuissance. ok léegi loolu par exemple ventouse bi deret bu dee bi ñaata temps la nit ki war a toog pour mën ko def. waaw bon comme bu dee koo xam ne mosu ko def bu ñëwee. dañ koy ne mu def au moins 2-3 séances parce que mosu ko def. léegi nag bu xasee ba def yaram yëpp génn. ça dépend ci liggéeyam. ok am ñoo xam si liggéey mu gën a métti chaque mois dañuy ñëw am ñoo chaque 1 mois et demi am ñoo chaque 2 mois. mais fexeel daal avant 3 mois yi. def ci benn séance. comme ça muy sa entretien. parce que chaque fois da nga jël ay toxiques ay tooke. yaa ngi koy jël ci lekk bu bon bi xam nga. jumbo yeeg yooyu noonu. ndox bi tamit boo ko filtré. tu vas avoir des résidus. xam nga yaa ngi koy jël. yaa ngi dox ci air bi. virus yeeg microbe yi. yooyu yëpp day nekk ay tooke. ok gis nga deret bu dee boobu. mooy day AVC yaa ngi day bloqué sang. problème mu nerf léegi sonal nit ñi de nerf. waaw nerf sciatique hernie discale arthrose yooyu c'est des maladies yoo xam ne. xam nga tubaab bi am na solution am. loolu lu koy bëri di indi mooy lan surtout soit nga def choc. mu doon daanu. wala di yëkkati lu diis. en général loolu moo koy indi nerf. mu doon daanu. wala nga yëkkati lu diis. lu diis moo koy indi te yooyu bu la xasee ba dal. mooy waral nit ki muy metti muy jàpp suuf tànk yi di wàcc. wala arthrose bu ndew mu jàpp oom yi. nerf bu douleur la boo xam ne dafay circuler si yaram. te loolu noonu ventouse rek moo ko mën a faj ak massage. ok te ñaar yooyu yëpp fii dañ koy yëngu fii. dañ koy yëngu fii ak ay garab yu jox pour antidouleur yu naturel. ok yéen da ngeen di joxe garab yoo xam ne pour antidouleur la quoi même boo deful massage sax. xoolal bële. boobu pour nerf sciatique la rhumatisme arthrose yooyu yëpp ay garab la gis nga yooyu ay antidouleur naturel la. kay moo la antidouleur yi ñu ngi nii. ay garab man naa à la base je suis un herboriste. bii c'est ok macha allah. tu vois suñu garab yaa ngi nii. c'est des laxatifs. ay laxatifs la comme ay constipation gis nga garab yi c'est bien fait tu vois. comprendre yëpp suñu ay garab la dañuy defar yëpp ay garab ndoxum siti. te lépp plante la lépp xam-xam plante la. xool yi garab ndoxum siti yaa ngi nii. tu vois hémocyti. xam nga macha allah même fertilité dañuy am garab fertilité mooy ñoo xam ne dañuy am problème jur doom moo xam ci jigéen ñi la wala ci góor yi. da ngeen di traité loolu. ba nit ki am moo nekk ne la rose ba nga gis. wala ay trompe yu bouché. ok wala ay absence de règle yooyu dañu koy soigné. moo xam ci góor yi sperme yi yooyu ci wàllu sperme bi lay nekk xam nga. mais loolu léegi bari na rek ñi jigéen ji taxaw mënuñu am doom. waaw ba ci góor yi sax loolu dañ koy traité bëri na trop. parce que des fois nga gis benn couple aussi ku jigéen ku naan ko ku góor ki yow la ku ci góor ki naan ko yow la ñoom ñaar. waaw xam nga aussi nit ñi bëri gis nga loolu noonu tey. par exemple yow booy traité benn jigéen nii mu ñëw nga koy traité da nga koy laaj jëkkëram ñëw wala. loolu bu ñëwee en fait xam nga en général ñu fiy ñëw parfois lu gën moom nga traité couple. dafa am conseil am na traitement bu ne couple. comme ça nga xam fan la affaire bi nekk. waaw góor bi jël jigéen bi jël. mais comme fii Sénégal la Afrique la nit ñi dañu xaw a complexé. surtout góor yi sax. ñoom parfois dañuy jàpp ne te xamuñu kàttan ak problème mu fertilité am doom dafa wuute. duñ benn kàttan trop. fekk si biir ndox bi moo am problème. ok te loolu pour nga xam ko. li produire doom bi quoi. loolu la te loolu boo leen bëggee am loo wóor da ngay def spermogramme hôpital. analyse la ñu xool buñ la xoolee bu dee am na manquement dañ la koy wax. ok dañ koy traité. ok mais xam nga jigéen ñi moom en général comme dañuy am écho. dañuy faral di xam seen ay feebar. comprendre xam ay kyste fi borom trompe yi bouché yëpp. dañ koy traité am nañ ci résultat yu bëri sax.
ndoxum siti aussi tamit nit ki bu ñëwee ak fi mu tolluwaayam jàngoroom fi mu toll. waaw foofu ngay tàmbalee di ko traité jëm ko. wala am na traitement bu 1 mois et demi am na bu 3 mois bu 6 mois ça dépend faut ñu ko nit ki daal pour ñu jox la garab. il faut ñu consulter la pare. il faut ngeen consulter ko ba pare. la xool exactement ban façon feebar nga yor ak fu mu toll. ak aussi lan mooy sa état de santé. parce que nit ki mën na ñëw nekk diabétique su boobaa ak garab yi koy jox du am suukar. ok nit ki mën na ñëw fekk am ay problème cardiaque su boobaa da ngay muur moo tax consultation c'est très important. ok ko wala ne la docteur dañu boole ak yow garabu ndoxum si di ñaata la man ñun duñ jaay garab. ok duñ ay commerçant. ok ñun on est des spécialistes lay consulter diagnostic un diagnostic. xool fa ngay jaar maladie bi mën la proposer un traitement adéquat mooy bu méngoog yow. moo tax parfois nit dina ñëw am hémorroïde traitement yi du benn ndax ñoom bokkuñu organisme. ok noonu la fa demee. ok mais ventouse bi daal xam naa ne moom intéressé na nit ñi trop. non ventouse bi xam nga boo gisee doy na. doy na ñun la rek yonent bi alayhi salaam moo doon fajoo. waaw suñu mag yu baax yu bëri moo doon fajoo. wax nañ ci ay téere yu bare. mais gis nañ lii boo koy defal nit souvent. même bu deret bi day génn. da ngay gis beneen liquide day génn si yaramam. waaw mooy cholestérol bi. cholestérol bi day génn waale cholestérol. ok gis naa nga koy nettoyer nii sax. voilà gis nga. ok gis nga lii nii gis nga deret bu dee moo nekk nii gis nga ndox bi li nga xam cholestérol bi. tu vois. gis nga xool cholestérol bi moo nekk nii ci biir. liquide bii nii. deret bu dee bee nekk nii. tu vois. lii mooy deret te lii moo nekkoon ci biiru nit ki biir yaram lii moo nekk ci yaram gis nga tey jii nii. gis naa ay nit ñu jël leen yanu leen. mu dee donc. li day ñëw ci man xoolal mais dem naa fu ne ma xool ko consulté ko ma ne yow sa yaram bi deret bu dee moo ci nekk. non man kay gis naa les grandes jours vraiment dem di def ventouse bi. c'est partout léegi boo xoolee man nee naa man j'ai formé un Belge tubaab. ah bon en Égypte ñëw uniquement pour ça je l'ai formé actuellement il a un grand cabinet à Bruxelles. ah bon tubaab bi nga xam lu baax xam nga nit moom xam nga. chaque fois ñu ñooy jël lu baax. dëgg la mujjee xam. dëggantaan xam nga tubaab bi ñëw uniquement pour loolu. day américain daa nekk ñun y a un sénégalais moo ñuy faj ñun ñëpp. géré ko formé ko wutal ko ay diplôme la. c'était en 2015. mais est-ce que tamit yow yaa ngi formé fii ay nit et puis cabinet yi yaa ngi koy yaatal fan ak fan ngeen nekk Sénégal. actuellement nii fii la ñu am cabinet Dakar. Pikine Icotaf. Pikine Icotaf. beneen cabinet bi Nord Château nekk. te par exemple ku bëggoon a ñëw fii ak foo mën a jógee Sénégal nan ngay def ba ñëw fii. bon da ngay adresse yaa ngi noonu mooy numéro yi 78 260. xam naa gars yi mooy numéro yi di affiché ci baaru écran bi quoi. loolu la numéro yooyu ngay woote. boo wootee nga ñëw ci traité la. mais ba pare tamit dañuy dem ci def ay tournées dans les régions. dañuy dem côté Casamance. Kolda. Tamba. Mbour Kaolack Touba Saint-Louis Louga tout le temps dañuy am ay tournées. am nañ sax ay groupe WhatsApp yoo xam ci dëkk yooyu la. chaque un mois et demi dañu fay dem def 3 jours 4 jours. faj dañ dellusiwaat. comme ñu nekk région yi tamit mën nañu contacter ñu boole ci groupe bi mooy ñoo xam ne mënuñu ñëw. ok parfois dañ leen di fekk si. ok mënuñu ñëw nag bu ñëwee Dakar dina faju. ñu nekk aussi Mauritanie aussi am nañ fa cabinet. incha allah ku ñëw ba buntu Pikine daal. Pikine Icotaf Icotaf mooy ancien Auchan bi. ancien Auchan bi. Auchan bu ñu lakkoon bi. koñ boobu koñu karo boobu. tout droit bu mu sus rek dégg gis tableau yi ci kaw. ok loolu ci kaw rek premier appartement. merci incha allah tous les jours on dañuy liggéey ñun amuñu chaque jour am na élément yu fi nekk. waaw dëgg la. incha allah waa gars yi Sénégal kon mu ngi noonu yaakaar naa ni lii moom découvrir ngeen ko teyit aussi neen moom bokkul ak ay nax quoi te lii man mi di ñëw fi di def reportage bi ñëw naa fi ñëwoon naa fi te ñëwaat naa fi nii waaw xam naa ci dara bëgg nag sénégalais yëpp découvrir lii aussi moo tax ma gën a sawar sax ci def vidéo bi parce que bu dul dara sax lii ci jaamu yàlla gu mag la bokk ndax nit am tawat nga faj ko ba mu wér rek loolu jaamu yàlla la kon Mohamed yaa ngi jox gars yi rendez-vous ñoom ñëpp ñëw incha allah maa ngi invité ñu xam ne tamit mooy faju yonente bi alayhi salaam donc faj bu am solo lu am barke donc j'invite tout le monde incha allah merci beaucoup